benn waay dafa toog ak soxnaam ñuy añ jigéen ñi façon ñu bëri wax ñooñu ndeysaan ñu baal ñuy añ ba jàgg soxna si ne ko nijaay yëg nga ni mbenn daa ëmb mbennay mbindaan bi mu ne ko problème am la. yow laat yëg nga jànk bi dafa ëmb. jànk bi ci kër gi. non bu si mel bi. loolu problème am la. continuer di añ mu toog ba ci yàgg soxna si dankaat ne ko dégg naa yaa ko ëmbal de mu ne ko sama problème la. te nee na yaa ko ëmbal. loolu sama problème la. ñu continuer ba ci yàgg en tout cas man damay fay mu ne ko sa problème la. yow la na la leeral ni tey damay ranger samay bagage génn kër gi ma xam yow yaay kan yow. loolu sa problème la. sama ñoom papa sax mel nañ ñu ngi may xaar mu ne ko seen problème. doy na waar ba àgg ci lool jamono ju ñu toll nii dañoo toll ci jamono joo xam ne xam-xam mooy lépp moo gën sax jëfe loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko jëfe lu mu kawe kawe nga xam ne suñu borom dafay wàcce xitaabu taklif yi mu nekk loo xamante ni ji bépp jullit daf koy war a jëfe bépp jullit boo xam ne mu kàllaf nga daf koy war a jëfe googu day nekk lu war loolu lu mu foor toll nañ ci jamono joo xam ne xam-xam moo ko gën a foor loolu yonent bi daf ko waxoon yonent bi dafa dajale woon saxaaba yi daal leen wax ne yéen de toll ngeen si da ngeen nekk si jamono joo xam ne fuqaha yi dañoo bari lool mooy ñi nga xam ne dañoo xam-xamu diine peeg ko bari nañ lool daa ci teg ne ñi nga xam ne dañuy waaraate muy waaraatekat yi ñoom dañoo néew ñiy laaj tamit néew nañ lool te loolu mooy dëgg-dëgg baaxu jamono ndax saa soo xamante ni ñi xam bari nañ ñay laaj dañ néew ñay waaraat tamit daanaka du jar ñu bari loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko waxoon ci te loolu ci jamonoy saxaaba la woon daa ci teg ne ñi nga xam ne ñoo tabe di joxe seen alal ñoom it dañuy bari loolu kon mooy jamono jooju moom du nekk jamono ju metti ci wàllum wërsëg daal di wax ne leen nag kon yéen seen jamono jii ngeen nekk jëfe moo gën a foor xam-xam alxamal xayrun min al ilmi loolu leen wax ci jamono jooju li nga bi waxee loolu da cee teg ne jamono dana ñëw ci aw nit woo xam ne fuqaha yi dañuy néew lool muy ñi nga xam ne ñoo xam xam-xamu diine dañuy néew lool ay benn ak ñaar la ñuy doon dañuy néew lool ñi nga xam ne ñooy waaraatekat yi nag dañuy bari ba àgg ci lool laajkat it dañuy bari kon loolu moom mooy dëgg-dëgg yàq jamono ndax bu ñu demee ba nga xamante ni ñiy waare bari nañ ñi xam néew te ñiy laaj bari kon loolu mooy toftale ne ñiy laaj chaque jour lañ leen di toon la ci ëpp safaan lay doon te loolu mooy dëgg-dëgg yàqu jamono daa ci teg ne ñi nga xam ne ñoo tabe di joxe seen alal it dañuy néew lool te loolu fa la metti jamono ci wàllu wërsëg tàmbalee léegi nag bi mu waxee loolu ba noppi da cee teg ne jamono yooyu nag buñ ci àggee xam-xam mooy gën a foor jafe lu mu foor xam-xam moo koy gën a foor xam-xam moo koy gën al ilmu xayru min al amal xam-xam mooy gën jafe foofu te loolu mooy jamono ji ñu toll loolu mooy dëgg-dëgg jamono ji ñu toll moo tax jamono ñu toll moom xam-xam lu ko nit jënd jar na ko ndaxte boo demee sax ci Ihya Ulumuddin bu imaamul Xasaali radiyallahu taala mi ngi fiy wax ne lu mel nii diglu ko dafa araam maanaam koo xamee day créer histoire mu ne donte ci jullit àjjuma la nga xam ne àjjuma xutba da cay faratal da cay lu war xutba gi da cay lu war mu ne donte ci àjjuma la moo taxaw di xutba moom imaam kooku sax daanaka duñu ko tudd imaam ndax loolu du def imaam warut a def loolu moom mu taxaw di xutba ak àjjuma di créer histoire loo xam ne du dëgg mooy kasib rek loo xam ne day fi wóoteeg dëgg créer histoire mu ne kooku araam na nga diglu ko lu gën a néew ci li muy def rek mooy yàq ji ko li gën a néew ci li muy def rek mooy yàq ji ko ndax li muy wax des mi ngi koy tàmmal li wax mi ngi koy tàmmal bi stop mooy sa temps bi muy yàq waxtu ni mu seere ak sa waxtu bi muy yàq moo tax jamono juñ toll nii dañoo nekk ci jamono joo xam ne lu nit am rek xam-xam moo ko gën a fort muy xam-xamu diine ndax xam-xamu diine bu sànkoo buñ demee ba di ko négliger mu sànku waaye du yem ci sànku waaye dañuy wax loo xam ne dafay nekk safaanu xam-xamu diine boobaa fa la dëgg-dëgg yàq tàmbalee boobaa nag nit lu mu am xam-xam moo ko gën lépp luy fort ci àdduna ba ñu koy bëgg ak di ko naw xam-xam moo ko gën ndax xam-xam la muy defar moo bari ndax suñu jamono yi gis nga fan yi rek histoire bi jotoon ci bi xewoon ci mbir mi suñu daar moom nga xam ne benn xale bu jigéen ak waajuram dañ ko créer histoire tumaal ko njaalo gis nga li ko waral lépp rek mooy négliger àtteb islam ndax bu fekkoon ne ñi ngi jëfee àtteb islam ba léegi ñu ne képp koo xamante ni dangaa xas nit xas ko ci tumaal ko njaalo te amoo ñeenti seede yu maanu yoo xamante ni ñu ko gisandoo seede ndaw sarixa daf lay caw fekkoon ñi ngi jëfe loolu kon kii du dem mook waajuram bu jigéen kereel ab suñu daara histoire ci ne moo violé doomam kon du am gis na kon yu bari yi xew
la ko waral dara waralu ko rek lu négliger àtte suñu borom subhanahu wa taala lii mu fa wàccee yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu ko leeral ñu ko buñ demee ba bàyyi ko rek fitna rek mooy faral di xew ndax nañ bàyyi xel ne islam lépp loo xamante ni yoonal na ko ni lii mooy àtte ba ci wàllu muamalaat yi islam da cee jiital maslaxay doomu aadama yi ndax sarixa saa su ñëwee sarixa day def tabaruj goo xamante ni dafay ndëppoo maslaxay doomu aadama yi kon lépp loo xamante ni suñu borom dafa wax ne lii mooy àtteem ci wàllum jëflante ku def lii nañ ko def lii xamal ne loolu mooy li gën suñu demee bàyyi ko rek ci ay tuuxi doona doo nga la ñuy dëkk ndax buñu demee ba nit di créer di tuumaal nit ci njaalo mook doomam bu jigéen nit ak doomam bu jigéen di tuumaal ab suñu daara koo xam ne jàngalekat Alxuraan la ci dox tànk caaxaan xamul leen ne kon loolu mooy nit li si àttu islam ndax bu fekkoon ne jamono ji li suñu borom subhanahu wa taala wax ne ñi nga xam ne dañoo tuumaal nit ci njaalo yàq deram nañ leen dóor juróom-ñett fukki yar bu fekkoon loolu bi ngi wéy ba léegi gëma ne lu mel ni jëf du mel ni dana am moo tax jamono toll nii li gën fa in tawallaw faqul xasbiya allahu laa ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil karim. bu ñu gisee sëñ Tuubaa ñëw mi mel ni léegi daaj ji mooy bu ñu gisee sëriñ Tuubaa bayit bu mu taf fii miy wax ni naajaytukal yow mi xablal yow mi wala jaxalta lii xaara danga may ba ma daaneel après ma may la nga wax wajal kitaabati hazihi alyawma fawqa salatin qubilat wa sawmin da nga jël sama bind bi may bind tey déet alba bala ngaa firi li ngay liir normal agul ngay firi ya Aïcha radiyallahu anhu nee na yenent bi musul naafila lu weesu fukki rakk ak benn yenent bi musul naafila lu weesu loolu leen sànni imaam xam nga ñu si des foofu groupe boobu xam nga ñan la ñu fa des waa summun bukyun umyun fahum laa yarji'un imaam xam nga lu tax xatama allahu ala qulubi ñoom ñoo des foofu mais ñu am xel yeewu jum inna allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi kooku mooy salaatu ala nabi bii ma la jàngal si pëcc bi yàlla wax ni al yawma yakunu naasu kal faraasil mabsuus moo dama def xanaa waxuma boobu yàlla naan al yawma fazakum maa ngi lay digal ni yow la si digal yéen def sallallahu alayhi wasallam wax na ni alaykum bi sunnati wa sunnati xulafaa'i raashidiin min baadi waraf na si yéen ngeen jël sama sunna jël sunna samay saxaaba si sama ginnaaw wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Déjà, attends, une petite chose, c'est pas shaytan, Todd. waaw non man maa ko kii rek auzu billahi min ash-shaytani rajim bismillahi rahmani rahim. Ouais. C'est bon. Ok, c'est bon. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره لليسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا الآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبه الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلى ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Masha Allah, am na solo. C'est juste que man dama seetlu. yàlla nee na jéggal na la laqad ghafara laka min zambika maa taqaddama wa maa ta'akhkhara la yàlla wax